asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi sénégalais yi ak sénégalais yi ba tey noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ci àjjuma juróom-ñaari fan ci weeru novembre 2025 BDTV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication ni ñu leen ko dige woon nu fas yéene àggale xaaju ñaareel ci waxtaan wi ñu sumboon ci mbirum kër. waxoon naa leen ni kër moom ay néeg la waaye la tax ñu naan kër mooy samp kër te samp kër mooy takk jabar am ak moom ay doom nekk fa ak sa ndey ak sa baay ak sa njaboot di leen dundal loolu nañu naan samp kër ak yoruk njaboot. loolu nag moom la ñuy wax indi naa ci benn xaaj bu njëkk ci sabab yi ci war gi ci bëgg gi ci man gi indi woon nañ ci sunu kemtulaayal kàttan doon lu tuuti ci lu bàyyikoo ci lu bari. ñaareelu xaaju waxtaan wi ñu jëme ko ci ginnaaw bi waa ji takkee jabar ngir man ko walla ñu takkal ko ngir war gum ko war day daldi mel ne bi waa ji takkee jabar ngir bëgg ko ak man ko ba def ko walla ñu takkal ko jabar ngir war gum ko war te mënu ko ñu jàppale ko ca. yàlla dimbali na ko mu man boppam yor jabar ji ni mu ko war a yore am njël lu doy sëkk mën a dëkkal mën a dundal mën a dëkkoo yor jabaram di ko sant ko gërëm fu mu dem naan sama jabar ji muy tagg jëkkër ji fu mu dem naan sama jëkkër ji goro yi itam di sant fu ñu toll naan sama goro bi ndaw si itam di sant fu mu toll naan sama goro yi njëkk yi itam di sant ñoom ñépp ñu ànd nekk ci ak cant. bokk yi loolu yàgg naa am su nit ki takkee jabar ba keroog muy takk ab ñaareel saa yoo demee nag ba takk ab ñaareel yokkute daal dinay tàmbali ndax ku amoon benn boo amee ñaar wax dëgg yàlla moo gën. loolu sax mooy coow liy dox toujours ci diggante góor benn jabar ñaari jabar ñetti jabar ba ñeenti jabar waaye lu ci nekk nag ginnaaw bu ko nit ki dee def bëgg na ko te mën na ko te dana ko def te du ca jeng du ca fen du ca wor di yokk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ne noonu la góor gi demee benn gën ñaar a gën benn ñaar a gën benn ñett a gën ñaar ñeent a gën ñett moroomante wuñu te itam ca la barke ba di gën a amee xéewal yi itam ci lay gën a yokkoo ndax seetlooguma célibataire boo xam ne mi ngi dimbale góor gu takk jabar donte benn jabar la. seetlooguma itam góor gu man boppam ba takk ñaari jabar néew doole tax borom benn jabar di ko dimbale. seetlooguma itam borom ñetti jabar yoo xam ne borom benn jabar nga koy dimbale wala borom ñaari jabar naka noonu borom ñeenti jabar. kon bu melee ni mu war a mel daa war a fekk nga àgg ci dayoo ba ci man ko ak bëgg ko ak man ko mën leen a dundal mën leen a dëkkal mën leen a dëkkoo. waaye nag bi nga amee sa jabar ji nga jàppoon ne moo fi gën bari na ci jigéen ñoo xam ne saa yoo takkee ab ñaareel fitna dal di taxaw luñ la mas a xamal ci lu baax dañ koy daal di gas ba mu xóot ñu suul ko tàmbali nag di la wax ab safaan ndax benn ñoom rek nga daan nekkal ci kër gi ñoom dong nga daan waxal loo amit ñoom rek nga ko daan jox. léegi nag problème bi ñuy am mooy même bi nga takkee jabar indi ko ci kër gi dañu ko dul reconnaître comme jabar duñu ko reconnaître comme seenub nawle dañuy jàpp ne nañu fi nekke woon ne faax jiitu ci kër gi ñoo yilif kër gi bañ nañu ko sax ba li ñu leen di tuddee naan buuru kër gi bu fekkoon ne dañoo nangoo doon jaamub kër gi mbaa ñu nangoo doon liggéeykatub kër gi kon duñu am problème waaye kër mënta am ñaari buur te boroom kër gi bu fekkee ne yow yaa bëgg di buuru kër gi kon day mel ne da nga koo bëgg a yilif ndeyam ak baayam yilif ay doomam comme fi indi itam nga yilif ko te loolu wërta demee noonu. mbokk yi premier jabar saa yoo takkee deuxième femme problème bi ngay njëkk a am mooy day jàpp ne moo ko fi jiitu parce que moo ko yilif déedéet ab aawo moo jiitu ab ñaareel ci kër gi waaye yilifu ko ab nawle la ne moom ñoo bokk benn cër ñoo war a séddoo ak yépp ñoo yem lu ñuy peese kii nag moo jiitu ci kër gi ñu ne ko kee toppal ci ginnaawam
su fekkee jaar na ci yoonu njub aussi aawo bala ñu koo topp bala koo am ñaareel a topp daa fekk mu topp waawi borom këram daa fekk mu topp yoon wi yàlla tëral daa fekk mu topp baaxi mag ñu baax ña daa fekk mu jaar ci ak njub aawo ñaareel ba soog ko caa topp waaye bu fekkee aawo jaarul fa mu war a jaar bu fekkee aaw ñaareel ba bëgg naa baax du ko topp mukk ci def ab safaan bu ko defee nag safaano day daal di juddu aawo bi ne dañ maa respecté wul kii naan ñaareel bu jëkkër ji waxee ñu ne ko da ngaa jeng wala da ngaa far te nit mënta ànd ak nit ci lu dul dëgg léeg-léegi itam nga gis ñaareel boo xam ne bu sëysee fekk aawo bi ci kër gi fekk mu am fi way wu rëy fekk mu jur ak njabootam day daal di ñëw bëgg a nangu jëkkër ji ci loxoy aawo bi bëgg a nangu tàggale jëkkër ji ak i bokkam di wane ne man maa fi ñëw fekk na booba jëkkër ji daa man ndax aaw bi ñu koy takk ay sàkkate fi nekkoon alors bi may ñëw fekk naa ñu tabax kër gi fekk naa sama jëkkër am oto alors man daal di commencé tiitaru wala mu naan man intellectuel la wala man muhallim la wala lu man di doon bëgg tiitaru ab juddu ak yu mel noonu loolu itam bu borom kër gi bañ bu ko nanguwul ñu daal di jàpp ne moom daa jéng ànd ak aaw bi parce que borom kër moo war na doon avocat bi atte ñaari soxnaam te ñaari soxna yi kenn doyu ko ci su dee layal morom ja soxna moom lu ne nangul na ko borom këram ba mu des muy seere mbaaxuk wujjam amul benn jigéen ju nangu sa borom kër di seere sa mbaaxuk wujju loolu mënuñu ko supporter mënuñoo supporter itam nga jaawale seeni jëf mënuñu ko supporter loolu yi daal mu doon problème boo xam ne bu rëy la problème boobu it moo am ci loolu it daal di juddu mën a jur ab jafe-jafe ci diggante ñaari soxna yooyu soxna soosu bu fekkee ne aawo bi doomam ju mag màgg na di jànq da koy dugal ci biir xeex bi muy xeex wujju wi bu fekkee ne doomam toll na ci takk jabar doon waxambaane da koy dugal ci biir xeex bi bu fekkee amee doom itam muy bu ko defee seeni doom dañuy judd fekk seen yaay nekk ci ab guerre boo xam ne fiiraange rek a ko jur fiiraange googu nag mën naa indi xeex gaañante mën naa indi yàqante ay der ba ci tamante mën naa indi xuloo mën naa indi sottente gaz ak pétrole jaaxum bu nekk mën na koo indi te dara waralu ko lu dul fiir képp moo ko waral loolu moo dox ci diggante awo ak ñaareel moo dox ci diggante ñaareel ak ñetteel moo dox ci diggante ñetteel ak ñeenteel kenn ku nekk ci ñoom di xoolal sa moroom lu ñaaw lu mu def ba nga wax ko ak di ko tuumaal lu ñaaw lu mu def ba nga wax ko ak di ko sosal lu ñaaw lu mu def ba nga wax ko léeg-léeg ñaari nit kompaloo kenn wala ñetti nit kompaloo kenn wala ñeenti nit kompaloo kenn mën naa am kenn ka ñuy kompaloo nag dafa bon mën naa am waaye léeg-léeg ñoom seenu mbonay tax ñu kompaloo nit koo xam ne gorus jullit la te nit ku baax la yooyu nag mooy xamb ci biir kër yi kër goo dem looloo fay xamb moo fay coow te dara waralu ko lu dul bon ak soxor ak fiir ak kañaan képp moo ko waral ndax koo xam ne bañ gi nga ko bañ ak mere gi nga ko mere ak tong yi nga koy tong mënoo koo layal ci diine mënoo koo layal ci duniyaa mënoo koo layal ci lu kenn xam lu dul dama neexut wala dama soof wala nangam wala yu mel noonu rek bokk yi loolu dara ci àdduna jëru ko ci nit koo xam ne bu ngeen limee ay maam yéen a koy bokk bu ngeen limee ay ndey sax yéen a koy bokk ngeen wëlbatiku bokk borom kër wëlbatiku seeni doom bokk bàyyi di ay doomi bàyyi war a jur famille boo xam ne ëllëg dañoo war a jëflante yéen ngeen fexe ba yàq seen diggante yàq mbokk gi ba nga xam ne même ñooñu bu ñu màggee ëllëg duutuñu nawlonte nga xam ni sa doomi bàyyi sa yaay day taxaw ak yow naa la sa doomi bàyyi ji dañ koy tooñ wala mu naan sa doomi bàyyi ji du as gor dañoo jëndoon maamam wala dañoo defoon lii ki laa lu bon lu nekk mu di la ko waxal sa doomi baay ji doob nawleem yaayam day taxawaalu day jaay boppam yaayam day jabaraan yaayam day nangam ak nangam yooyu di kenn xamut yu mu doon wala sax kenn ki famille nekk famille boo xam ne xaw nañoo mën seen bopp am nañu tuuti teraanga ñenn ñi seen famille nekk famille boo xam ne dañoo néew doole ñu bëgg ko xase néew doole googee te ab famille mën nañoo néew doole ci 20 ans wëlbatikuwaat 20 ans yi ca topp ñu bokk ci ñi ëpp alal ci réew ma loolu bari na fi milliardaire boo fi gis ñaare bàyyam ak maamam fa mu ma nga juddoo ci ay sàkket ak ay néegi ñax bari na fi itam ku judd ci ay étage ak i néegi ñax waaye ay étage bari na ku judd ci ay étage ak i terrasse sa baay jóge fii itam nga tumranke ba delluwaat ci néegi ñax wala ngay luye gis nañ ko fi ba tàyyi doomi borom barke joo xam ne mi ngi taxawaalu amul kër amul soxna amul oto amul jabar kon gis nañu ko fi kon àdduna day wëlbatiku kon nag mat naa bàyyi xel jamono ji nga xam ne famille bii ñoo ëpp xam-xam nañu xam ne ci kanam tuuti am na beneen famille buy judduwaat boo xam ne xamuñu woon dara farlu mooy tax ñu jiitu jàng ba mujj jiitu ëpp xam-xam ñépp jamono ji nga xam ne nekk nga ci famille boo xam ne bii ñoom yàlla may leen teraanga
xam famille ba gën a ndóol te gën a néew doole jàppal ne benn fukk fan yu at yu néew am na ca kuy judd koo xam ne dana mën a jënd mbooleem askan wi. loolu yàlla moo koy def alal ak xam-xam ak doole akub taar akub pal lu ne ci loxo yàlla suñu borom la mu di ko jox ku ko neex. yooyu nag liggéey ak am jom ak sàmm ngor ak diine ak maandu mën na koo may nit waaye loo ci am ba tax nga ami milliard am na ku la ko gën a am te mënta amub reer. lépp looy def ba am ci ay milliards am na ku la ko gën a man dàq la koo def ëpp la ca njàmbaar gën la ko miin gën la caa jub te mënu ca amub reer. loolu yàlla mooy lay neex muy tànne lu ko neex mu di ko defee noonu. kon nañu xam ne alal ak doole ak taar aku pal yàlla moo koy joxe nit ki nag war naa sabablu lu mu ci am sant yàlla bu ko defee day daal di wàcc as gor moom bu sababloo rek wàcc na ñëpp xam ne nangu naa liggéey na ñëpp xam ne bu liggéey itam du ko yàq bu ko defee lu mu am sant yàlla lu mu ñàkk muñ waaye nag na nga xam ne liggéey moom taxut a am ay milliards. liggéey nag dana tax a faj soxla dana tax a faj aajo dana tax loo soxla mën koo faj waaye jal bu ne jàngaaral tegale ay états yu dul jeex ak millions ki milliards loolu dogalu bi yàlla la bu muy def ci nit. loolu nit mënu koo lijjanti ba am ko. am na yenn xeeti xam-xam yoo xam ne itam dogalub yàlla la waaye nit mënu koo fàggu. am na yenn xeeti pal yoo xam ne dogalub yàlla la waaye nit mënu koo fàggu. yooyu nag bu ko nit ki xamee day noppalu waaye nag ñàkk nangu dogalub yàlla mooy jur kañaan mooy jur siis mooy jur fiir te mooy tax a daanu ci yeer yàlla ci yàlla musalub jaam. mbokk yi lii daal lu tuuti la ci lu bàyyikoo ci lu bari ngeen àndoon ceeg Ahmadou Diongue Baye Diagal fii ci BD TV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication. maa ngi delluwaat di sant mboolem auditeurs yi ak auditrices yëpp ak fu ñu waaye téléspectateurs yi fépp fu ñu nit di seetaane ci biir réew mi ak bitim réew noo ngi fetli suñu kóolër yi ci yéen di leen laaj itam seen i xalaat waaye di leen sàkku itam ngeen abonné ci chaîne bi te di leen xamal ne incha allahu ci diir bu néew danañu ko gën a yaatal ci yeneen bànqaas dinañu ko gën a yaatal ci itam ci yeneen jumtukaay gën leen a mën a fekk fa ngeen nekk gën a mën a jëflante ak askan wi. kon yéen ñi ami màggal yéen ñi am ay bisi xew yoo xam xewi diine la wala xewi aada ñu ngi leen ci tàllal loxo yéen ñi yor ay barabi liggéeyukaay pare nañu pour ànd ak yéen ngir yaatal seen i liggéey wane seen i manoore ak seen i jaloore ba lu ciy njariñ ñu mën koo jariñoo ndax loolu mooy Sénégal. ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.